képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité على سادات أمواتي تبكي الأراضي عليهم كالسماوات حق البكاء على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات moo nekkoon xalifa Serigne Touba gannaaw ba mu nekkee xalifa Cheikh Modou Lamine ibnu Khadim Rasoul liggéey boo xam ne la mag ñi yaakaaroon ci moom lépp matal na ko. yitte ji nga xam ne amoon na ko ci jullit yi nekk benn ne ko maamam ju baax ja bëggee woon waaye juróom yi daa ko doxee noonu mu ñëw taxaw temm ci taxawaay boobu ngir jullit yi nekk benn. ni nga xam ne ni la ko maamam Seyxul Xaddim bëggee woon daan ko dund ba tax na wérd yu nekk mu jaar ci. yëpp wérd rek est-ce que lu wérd ni wérd murid li adaratilaay wala yahida ca sun borom la jëm loole nag moom sëñ bi da ko wax ba nag mu jëfe ko. loolu kon wane na ne la maamam bëggoon rek di Seyxul Xaddim loola rek ca la jaaroon di ko soññee ba yàlla defal ko ci ndam lu rëy lii mu ko ci defal ndax mujj na jullit yi yëpp nangul ko. ni nga xam ne nii la taxawoon ci l'islam bi ngir ñëpp bennoo moom it suñu borom defal ko foofu may goo xam ne gii nag moom la ko yàlla xaasale ndax ñu ko jiitu woon doon bëggoon nañ ko waaye bañ seete ba xam ne ab cërëma dañ ko bàyyee. moom daal ni ma koy waxee rek dafa mel ne ku déggoon aaya bala muy innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum kon nag la mottali aaya ba rek ñi ngi yaakaar yërmandey suñ borom ca loola ci moom muy wattaqullaha la'allakum turhamun. Sëriñ Tuubaa waxoon na ne wa min shahaadatil fata xaytu qasat allaa yurdahu fuaadu zirasat suñu doon defal ko mboolem xoolu jullit yëpp nangul ko kon ku yàlla defal dëgg feex la. matul lay def ëllëg fa sëriñ Tuuba ak sëriñ Baara yonnen ak borom asamaaw. sëñ Sidi Maxtaar kenn la woon ci lislaam koo xam ne kii sëñ Tuuba rek ma ko sàkkan ngir mu taxawu liggéey ak ñun ñi. yëg nañu ne daal dund na ci diine ci loo xam ne dund bu yaatu la boo xam ne képp kuy jullit mënuloo ko fàtte ndax taxawaayam rafet na ràññeeku na lool te diine ji ñor ko murit gi ñor ko bokk gi ñor ko loolu it lu ci nekk wane na ci liggéey bu rëy a rëy. sëriñ bi nee na mi ngi ñaan itam. li nga xam ne. moo xew ci jamono bi. tariixa yi. ci tariixa yi. loolu laa bëgg mu jóg fi ba set wecc. ndax lépp. lenn la. tey jii Sénégal gépp ngi warandoo te yàlla ak ñaanam ak yàlla ak taxawaayam tey moo ko indi ci moom. moo tax mu waxoon ne bëggatumaa dégg diw ci tarixa sàngam la bokk diw ci tarixa sàngam la bokk ba tarixa yi fi nekk yëpp boole seen kàddu jox ko. bi mu agsee moom dafa daldi ne bëggatumaa dégg murit tijaan xaadir wala leneen julli yeeg yëpp na bennoo. benn li ñëpp loolee moo ci moom dong la daanaka ñëpp bëgg na ko waaye ci loxoom la ko yàlla eggale. Cheikh Sidi Muxtaar bu dikkee saf ca lañ fi sosoon kuy wut ngërëm ci Sëriñ Tuuba da cee war a gaaw. li nga xam ne it bi mu toogee li def na ko ci ay jëf yu bari yuñ mënta lim li aju ci li nga xam ne mooy wàllu diine ji képp mën naa ca yem du ma ko mën a matal sax waaye fonk lu jumaa yi ak jàkka yi fonk lu diine ji fonk lu ak taalibe fonk lu waxtu yi juróom di wax ne jumaa yëpp di fees jàkk yëpp di fees ak yu mel noonu ak lu mel ne aju màkk gi ak lu mel ni liggéey ci bindeef yi liggéey boo xam ne bii bu ñëpp teg loxo la. bi muy door a jóg mu ne jàkka yi day tabaxuñ ko rek ngir muy am benn sàppeek ñaar waaw tabaxuñ jàkka yi ngir muy am ñaari sàppeeki benn dañoo tabax jàkka yi ngir bëgg mu fees kon na ngeen di dem ci jàkka yi di julli loolu yëkkati na ci kàddoom ba àdduna sëpp dégg ko kon xam nañ ne kooku jàkka ak julli ak jaamu yàlla ñoroon na ko. bu daa ñëw di julli si jumaa
mu ko daa ñëwante bu cooroon jotee ba nga xam ne day duggee ci foofu ci buntu penk bi ay kawas sax nangu ko sol te tànku neen lay def man damay toog ci buntu bi jàkkaarloo muy ñëw kaala gi mu daa muuroo nii di muuru sax def telefum da koy aj da koy wàcce bopp kese lay def ci naaj wi tànki neen dafa dajale teraanga yëpp daraja yëpp te ndam yëpp ak baax yëpp far sumuru noonu la borom xam-xam koo xam ne ki yëpp dafa daje ci yow nga far sumurlu rek te lësum ba tey loolu yi mu doon ko ci maamam Sëñ Tuubaa li mu war a def lépp def na ko marqué ne jamonoom waaye juróom bu baax wa Cheikh Abdoul Ahad Mbacké radiyallahu anhu daa waxoon ne adduna kenn du fi sax waaye ku fi jaar war ngaa fexe ba ku ñëwati ci ginnaaw xam ne jaaral nga fi loolu nag Sëñ Sidi Muxtaar def na ko. la Sëñ Abdoul Ahad waxoon ni adduniya mamarrun la maqarrun loolu la waxoon mu ne adduna ab rombukaay la du ab saxukaay mu ne soo fi jaaree na nga fi rëdd woo xam ne ku fi dikk dana xam ne lii yaa ko fi defoon. dund ku baax lu mu yàgg-yàgg bu fi bàyyi ko day mel ni ñetti fan la fi am ndax am nga njëriñ. jumaay Seexal Xadim ci ñaari sooroor yi du fi jóg ba mukk te ku ko tudd da nga tudd Sëñ Sidi Muxtaar jumaay Ndakaaru jee daanaka sotti na te ku ko tudd da nga tudd Sëñ Sidi Muxtaar këru Sëñ Tuubaa gi ci yoonu Mbakke bi daanaka sotti na te ku ko tudd ba tey da nga tudd Sëñ Sidi Muxtaar. ñi mu war a liggéeyal ñëpp liggéeyal na leen liggéeyal na diineel islaam liggéeyal na waajuram Cheikh Ahmadou Lamine Bara ba ñëpp teg seen bët liggéeyal na maamam ci wuutu gi mu fi wuutu liggéey bi ñëpp teg seen bët kon jëfam rafet na te loolu rek nag moo am solo. moom moo ma wax ne Serigne Abdoul Ahad dey jox naa ko maa ngi fanweeri lettre ak juróom-benn yoo xam ne damaa dem liggéey addiye ñëw jox ko sëñ am sa moom Daaru Musti mu jox ko sëñ Abdoul Ahad. sëñ Abdoul Ahad bind lettre tontu ak firndeel na jot na ci jox ma ko nee na ma bi mujjee jot muy fanweeri lettre yeeg juróom-benneel bi sëñ am sa ñëwee ci fanweeri juróom bi mu mujjee joxe dafa ñëw sëñ am sa dafa jox ko ne ko nee na waaye nee na nga fa ñëw. nee na bi ma dajale waatee maa ko yóbbul sama bopp bi may toogee ak Serigne Abdoul Ahad mu ne ma Sidi mu ne ko yow da ngaa bokk ci ñi war a yor liggéeyub Sëñ Tuubaa bi moom moo ma ko waxal boppam ci sama nopp ak làmmiñam. Sidil Muxtaar Mbakke haabil la haalim la borom bi laaya la Serigne Sidil Muxtaar du moroon mooy Bamba tey ci xarnu bi. ku ko xam dëgg da nga xam ne léppam Sëriñ Tuubaa la ci daan jiital bu fekkee la muy def la muy sémb moo xam sororam yii la moo xam jumaa ji ci Masaalikul Jinaan la. sëriñ bi ku liggéeyal Sëñ Tuubaa ñoroon la ndax diirab lim fi nekk muy juróom-ñaari at yu teg musumaa jàkkaarloo ak moom te waxuma lu jëm ci dëkk bi wala ci nit ñi wala ci yoonu murit bokki boppam yi ak dëkk bi. ak Sëñ Tuubaa rek lay wax ak man. koo xam ne kii ay jëfam boo duggee ci dëkk bi rek jàkkaarloo ak moom ba àddina tukki loolu dootu fa jóg loolu doy na sëkk ndam doy na sëkk seede ci moom te mooy li mu def ci penc mi ñëpp di teg seen bët loolu rek doy na ci moom seede ci ni aw turam dootu fi jóg ba àddina tukki. bi nga yóbbu bayti laay Mbàkke yàlla na yàgga dem bayti laay yaay doonay borom bayti laay. yaa doon Bamba ci xarnu bi. aju mag am naa ci bokk naa ci ñi ko mën a seere ndax at mu ne daana jaarale ci sama loxo lu néew ñett ba ñeenti billets yu mag yoo xam ne daf mën a na nga seet ci jumaa ji ñu ko yeyoo nga jox leen ko ak ci bokk yi nga xam ne ñooy bokki mbusóor yi ci gerte googee ñu ko fa yeyoo te ñu war leen ko jox nga at mu ne danaa la jox bi yoo xam ne yii ci jumaa ji lay jëm yii ci bokk yi. ab liggéeyam daal boo doon seet ñi mu yóbbu Màkka rek danga naan kenn attanu ko boo dee seet li muy dimbali ci bindeef yi ci xew yi gàmm yeeg yooyu danga naan loolu kenn attanu ko. ba mu réer nag loola moom naru ko lim naal du niil. te du naab saay dox na tànk yu gaaw. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunu borom daf ko mayoon ni ko la uskar illa wa tuskar may
fu ñu ma tuddee dañ la fa tudd boo ne asadu an laa ilaaha illallah asadu anna muhammad rasulullah la ciy topp Seexal Xadim bi mu ñëwee it loolee nga xam ni sunu borom tabaraka taala rafaatale na woon ko yónente bi sunu yónente bi sallallahu alayhi wa sallam joxaat ko Seexal Xadim taalibam yu mag yi ko toppoon nag Cheikh Ibra la woon ba mu ñëw mu ne ko rafaatale naa la li ma yónente bi sallallahu alayhi wa sallam rafaatale woon te Sëriñ Tuubaa rafaatale ko foo ne Sëriñ Tuubaa it teg ci Cheikh Ibra Fall loolu te ab taalibe rek la ci jëfa ko may loolee nag ak nangu tànk yooyu nag la Sëriñ Sidi Maxtaar jël ci diggam ak Sëriñ Tuubaa doxalu ci mbokk doxalu ci sët dara itteelu ko woon du nekk taalibe Sëriñ Tuubaa li mu bëggoon ci noonu mooy li Sëriñ Tuubaa bëggoon ci noonu moom daa digal te moom la saxoon yooyu itam nañ fas yéene loolu mu nekkoon du daanu jógee la bu nu woon a ginnaaw it buñ ko sàggane nan ko roy te bés ko yéene topp bay jiyoog moom ci ndigal li mu la digal yépp sax ci faw rek doxinam wu sell woowu nga xam ne moom la doon dox bokk yi di ko leeral ba yu bari man cee génne loolu bari na ñoo xam ne gis nañ ci ay gisin ndax ni mu nekkee woon juróom-ñaareelu xalifa Serigne Touba noonu itam ne la bare ay chiffres juróom-ñaar yu mën a takk ci moom. xam nga dañ la ne mooy juróom-ñaareelu doomi sëñ Baara Mbacke. toog na fi juróom-ñaari atam yi ak juróom-ñaari weeram yi di juróom-ñaareelu xalifa juróom-ñaari sooro ci jumaa ji ndax juróomam fi nekkoon mu dolli ci ñaar. bis yi suñ borom def na ko juróom-ñaar fii si TTM suuf si àll ars asamaan si di juróom-ñaar suuf yi di juróom-ñaar mu am juróom-ñaari at ak juróom-ñaari weer juróom-ñaari fan yi sëñ Touba am ci géej gi moom la dundaat ci kaw àddina si te defar na fi lu toll li sëñ bi defoon ci géej gi. kon mooy saahibul musabbahaati moom si di Muxtaar defe naa juróom-ñaari at yi juróom-ñaari weer ci topp ci niñ ko waxee bi muy dikkit mooy juróom-ñaareelu xalifa ci kër sëñ Touba. kii mooy Serigne Cheikh Sidi Muxtaar yàlla nañ ko yàlla fayal. jariñal na yàlla bindeef yi te mooy li am solo liggéeyal na lislaam te mooy li nga xam ne moom la ko maam ji doon doye ak waay juróom yu baax ya waaye nag liggéey bi lépp bi mu koy def am na ku mu àndal ku dalal xelam koo xam ne da koo tegoon ci wetam muy Cheikh Mamadul Muntaxa ni Cheikh Mamadul Bachir nee naa ko am kilifa la dàqaloon waaye dogal nangoo ca gën te mbir mi yaa ko leble woon bindeef yi war na laa njukkal kooku mooy Cheikh Mamadul Muntaxa yàlla na yàlla guddal aw fanam. di ñaanal nag ki nga xamante ni bii moo ko fi wutu di Serigne Muntaxa Basiru suñ borom guddal aw fanam wéral ay cëram te yokk kàttanam ba li nga xam ne jaayantewaat na ko ci yoonu Serigne Touba fas yéene koo liggéeyal ñun ñu fas yéene ànd ak moom jaayante googa topp ci ginnaawam fas yéene làq ngërëmam. Cheikh Mamadou Mountakha mi sumb gim sumb te ñëpp xam ko ci pas-pas da ko bëgg sëñ Tuubaa ba jax ca takk ba desewu ca dara li nga xam ne lii sëñ bi bàyyi woon na ko fi nattab li wun ni dana ko àggale waaye dañ koy ñaanal yàlla nag mu sofaat fi loo xam ne lii jëf ju sax lay doon joo xam ni ju ni fangale doon joo xam ni ku tudd mag ña boole ko ci huqal bukaa'u ala saadaati amwaati tabki al araadi alayhim kazamawaati. pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi moo xam ci njaay bi ñu nekk service bi ñuy joxe ci seen liggéey wala ci seen entreprise woote leen gaaw ci numéro yi 77 610 36 85 wala 78 461 67 55 su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari kon nag bu dañ ko wuute. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf.